voilà kon nga présenté wu té nga présenté ñu fi ñi nekk ni waaw bon ma ngi tuddu Chimère Gueye di doomo Karaban judo fi bon presque mu naal né fi la yoro am sama njabot quoi aha légui fan lañu nekk ni bon ñu ngi école spéciale dafa di bâtiment bo xamné bu yagg symbole bon symbole la suñu mam yi bon fi lañ nekkon bon yagg na mais dafa doon ben ki bo xamné prison la won bon avant Gorée bon tan yoy tam zigen short tam ben bateau mo fa nekkon comme gaay buñ défé dégani bon comme ki rek ñu war la tej dañ lay duggal ci bateau bobu buñ ñëwé ba fi ñu sandi la fi bon amone métier façon métier bu nek mu ngi won fi wa gaay doon ko liggéey ñu dugg set ba xam wa set ba xam aha kon ñu ngi fi ci biir ñu bangi ni biir moment bi bi moy ten buñ jëk biir Karaban ten bangi ni waaw fi fi la gaay dekkon tuba bi ñi nga xamne ñom ñoo yor ñom ñoo sax affaire bi quoi waaw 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 fi moy sen chambre yi aha waaw fi moy nekkon sen chambre waaw ñu demat ni nek di ko la tuti fi nak moy prisonnier di len don dent gaay fi ñaata nit ñofi daan fanal xana nombre de nombre de personnes wala li bu nek def na am ñaari nit ñent nit ba xam de juroom day bari parce que li moy pièce bu mag bi aha waaw ñaarel bi mom mo nek fele d'accord bon nañ dem touti tamit bon bi bu amé comme alerte wala bon dañuy joxé information waaw fi la capitaine bi doon yegg ah waaw doon joxé information waaw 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 donc bu yeggalé nek ri ci kaw joxé information waaw waaw espèce fi la dal nous écran comme ci lycée yi xalé yi buñuy def sen âgé voilà voilà ah légui nak 16 hommes fi la nekkon fi lay tok après bu waxé xam nga fi li gapp ñu def li ñu def bon ñu wacc bureau bi mo nek ni li nga jotta am ci information xana waji ku soxor la won xamna bon soxor na d'une côté waaw d'une côté soxor na parce que bagn na ba dafa ne mom beus bu de buñ koy sul nañ ko sul mu taxaw bolé ko ak xajam ah wax nga deug deug na histoire bobu waaw mu ngi tuddu capitaine Proté waaw Aris Proté deug na histoire voilà ma ñew ci moy bureau salle d'accueil mais ay étage là mom mën nga ko jël aussi waaw ci kaw feulé waaw moy fu mu doon denc bagage am matray la ni li moy table bi pour ki ak yoy li yeb ay table la won d'accord waaw li table la won li aussi table la won waaw ay table bon fu muy denc ay bagage am dal waay yi nak limu don li ni li may filmé ni fi nak fi lañ don denc par kenn kenn comme bo défé genre bêtise waaw bon fi lañ lay denc quoi ah d'accord lay denc amna moment yi ñu lay denc ba certain moment ñu bayila aussi d'accord waaw nga genn bokk ak nit ñu quoi mais fi lañ don def punition yi ah ku def lu graw ñu duggal la fi waaw ñu denc la fi fu mo nekkon ki bi quoi waaw fi mo xat na ah gis nga ko re limu xaté nak ci la baax bon ci lañ don def waaw li ni moy lal bi lené waaw li moy lal bi quoi c'est lal bi bon mo nek ni par distance bon fi ci lañ don te ci bi quoi waaw d'accord mais amul toilette amna toilette ci bi fini amna toilette ci bi fini waaw amna toilette mo li cuisine de le quoi d'accord ni togué waaw bo gité bon ci bi warna la mëna jox ci bi parce que waaw wax nga deug séminaire bi la donc deuxième ci bi mo nek ni comme volé ah waaw bu ma la doon expliquer waaw deuxième chambre bi waaw mais ci ni la ko raconté lé ni la ko raconté lé fi ni ensemble bi yépp ñaata ñu ñok ñu nek bon
bari won na nak ahan bari won na waaw ni ay 100 200 personnes wala 500 waaw muna don ay 5 bon dina don ay 500 parce liñu expliquer nenañ dem dañ don sakam à la fin bon buñu démé ba sét né mënatul nek xam nga yag nga fi ñu jël la yobul côté goré quoi ah d'accord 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 bu démé ba fess dañuy wañi yobul goré xam nga bay fi kel waaw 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 parce que amon na matériel yépp chaîne yi bon chaîne yi ñu don monoté waaw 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 mais finalement bon lepp lañu jël bon xamatuñu nek lég ah d'accord kon temps esclavage lañ don indi fi ay nit temps esclavage ah d'accord d'accord bala muy nek prison dafa ñëkkon nek maison des esclaves waaw maison des esclaves fa nekon prison après djiki djiki ni def ko maison des esclaves bon capitaine Proté ko bu ñu bossé té ci tfs bi tam amna bateau yu fa xawa dig non waaw gis na len bon bateau yi ñoo nekon trans ñoy transporter esclaves yi jëlale ci biir indi len fi avant ñoo di yebbu ko goré jogé zigencha andi fi légui après né fi buñ jogé nak bon lool nak la faté laj quoi buñ jogé fi buñ len di yobbu goré ndax bateau lañuy jël wala lan lañuy waaw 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 mais ben bateau rek mo amone bo xamné bo ñëw fi après doto genn quoi ah bateau bu démé doto am fo dem doto ki quoi parce que yi mo fi nekkon comme que église ba fi quoi légui yeen wa goré ni ngeen yeen ñi dëkk goré caravane fi lan ngeen fasiyene wax gouvernement bi pour mu transformer li wala da ngeen bëgg ba mo bay ko ni rek muy tejj be yaxu non non bon ñun bon man personnellement ci mère ma sañone bon mën nañ ko défarat bon parce que li fu mu toll ni mu na la né souvenir le bu bo xamné bu nit dul faté ko xamné ku fi juddo bir caravane waaw bon souvenir la ci mom quoi waaw bon man buma sañone mu défarat ko mu nékkon comme maison des esclaves nek ko rek maison des esclaves ay nit di fa ñëw di def suñu fi suñu sét xam nga ñu ñëw fekk fi li ñu xamné li mo fi li mo fi amone quoi ben aussi tamit buñ ko mënon def genre ki pour def ci artisanal ñu def ko artisanal ah waaw waaw parce que tuba bi dañuy ñëw visiter du wow, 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 wow. après xam nga ñu dem senen waaw effectivement buñ ko mënon def artisanal tam ko am lu muy jaay am lu muy ki mu def ko fi bon tuba bu ñëw visiter tam ñu jël ko def ko bir caisse caravane xam nga mu doon lo xamné bon lu yagg la bir caravane bon ñu sét nu ñuy digënté lool ak suñu kilifa yi ak suñu doom yi wax nga dégg parce que man mi man chaque fois bu ma duggé fi damay fatalé ko daf may fatalé lu bari parce que sa mam amul lu ma expliquer wu actuellement mu ngi tuddu Ramatoulaye Bar mo wow. fi mag caravane yépp quoi mom ñaata at la wara am ñaata at la wara am bon amna 100 et quelques ans aha d'accord kilifa la bon duggé na lu dul ci bin nek ni kessé d'accord d'accord mais est-ce que yeen doomu karabani est-ce que bo len gissé bâtiment bi ni sen xol du bon ci tubab ba ngeen bëgg créer problème ay tubab bon man personnellement duma créer tubab parce que dafa di lo xamné bon lolu mo xamone té passé na passé waaw waaw lolu mom vraiment lu xaw doy walu donc lu jeex jeex na ba paré wax nga dëgg tamit dëgg na dina am fu may metti parce que tamit peut-être mën na ci am bok mën na ci am bon sama mam wala sama mamati mam bon dina ma xaw metti touti mais bâtiment bi tamit dina mëna tax ba duma faté ñi fa nek waaw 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 dina tax tamit ba tuba bu ñu ñëw tam buñu waré def lu baaxul bon mën na ne peut-être dinañu ragal mais dinañu bëgg négocier tamit ak ñun waaw xam nga ñu doon ben quoi parce que tay mën na ne tamit buma créé tuba tamit amna sama rak bu nekké sérieux c'est sûr amna sama mag bu nekké sérieux xam wala la fay dundo quoi donc duma ci yëkëti sama ki bon lu dul xana ma bay non rek bon ñu japp ci yalla quoi ñu xamné amon na amna ba paré jeex na quoi kon nga bawtu nga bamtu wat li nga waxon ci gouvernement bi manam mu defar fi bon ma ngi bamtu gouvernement bi man ci mer bon di domo chef de village bon ma bëggon mu defaratal ñu école spéciale mu don souvenir ci ñun bon ñu tok ci ku ci am lo xamne dang koy jaay mu defal ñuko comme manam ki artisanal ko am lu mu ci jaay mu jaay ci tuba bu ñe visité ñu gis bu ñuy gën ñu jënd wala ñu bayyi fi dara xam nga ñu jël ko njëriñoo ko fi biir caravane quoi parce que amna ñoo xamne ñu ngi biir caravane amuñu liggéey bon ñoo ngi traîner xam nga té neexul ba neex tamit peut-être amna ko xamne mu ngi yor jabarom yor ay jabatom amuñu lu metti mais tay ni bu fi taxé tamit bon mu naal né jeunesse bi ñi nga xamne nekku ci di liggéey sax né ñu jëm ak gorgolu bon ñu mëna tok fi xam nga jaay lu muy jaay am ci dara xam nga dundal njabot bi quoi parce que tant que li défaruñu ko rek défaruñu port bi rek ñun duñu am jamm parce que toujours suñu jabar ci port bi lañu yaaka fofu lañuy bota bu ñëw mu taxaw ñu jaay mëna dibalé seen jëkëri quoi
bon ñun tam li tam bu amé tamit dinañu mëna tamit jëfëndeku tam ci affaire bo xamné bon mo fi nek ñu mëna jaay tamit wala xam nga ñu mën ci def ben business bo xamné dinañu mëna dimbalé tamit jappalé suñu jabar jappalé suñu jabar mais bu amu rek bon dañuy nek fi di traîner peut-être bon ñaanuma yalla bon peut-être sacc bi dina gën wa dina ëpp wala xam nga def lu bon dina ëpp quoi mais tank mo ngi fi ku nek di ñëfé di dandolem rek def na lool dina fi ñak té dina fi gëj quoi donc man limay ñaan pour gouvernement bi def jëkël ñu port bi ba paré défaral ñu li tamit bayil ñu ko fi tamit ku nek dan ci dolem tam mu mëna am jappalé tamit bon jappalé famille bi quoi OK merci Chimère.